alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain seen mbokk la imam Ahmadou Mokhtar Kanté di leen nuyu di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ma doon gëstu di liir ba tombe ci article bi bind bi nga xam ne maa ngi ko gisee ci benn site bu ñuy wax Futura Science. def naa sax delluwaay bi lien bi ci article bi ñu xam ni foofu laa ko jëlee kon ay gëstukat ay scientifique ñoo ko feeñal te ñuy tontu ci benn laaj boo xam ne ñu ngi ko tuddee pourrait-on survivre si la terre arrêtait de tourner, ndax bu suuf si jékki-jékki woon taxaw nekkatul di wëndeelu ndax doomu aadama dana mën a dund ci kaw suuf. xam nga laaj boobu sax dafa indi beneen tontu ci biir, mooy ni suuf saa ngi wëndeelu, donte woon sax am na ñoo xam ni ba ci biir jullit yi sax ñu ngi sikki sàkk ci loolu. kon su ko defee ma jàng ko nag ba gis ci ñu wax ci lu yéeme loo xam ni daf ma delloo ci alquran, rawatina ci ñaari aaya yoo xam ni dinañ ci ñëw léegi. bu ko defee nag ma tënk li ñu bind noom waa Futura Science li ñu bind ci tontu laaj boobu ñu laaj. dañu wax ne bu fekkoon na suuf si jékki ni jékki dootul wëndeelu ne këcc ci taxaw, lan mooy xew. ñu ne comme ci niñ ko nattee ñoom ci seen gëstu ci seen xam-xam ci wàllu science, ñu ne kon bu boobaa dana doy waar lool, ndax dañuy am ay guddi yoo xam ne daanaka du jeex ak ay bëccëg yoo xam ne du jeex, yu yàgg lool lool ba kenn du xam sax seen app fan lay yem. te loolu du ànd ak doomu aadama mën a dund ci kaw suuf, ndax doomu aadama day soxla léeg-léeg bëccëg am, léeg-léeg guddi am. loolu sax beneen xóotal la laaj. su ko defee nag ñu ne kon loolu moo ci doon luy doy waar. su ko defee ñu ne loolu nag ànd ak tàngoor bu jéggi dayoo. day am boor boo xam ni, benn wet boo xam ni ci kaw suuf day tàng lool lool lool, mooy fii bëccëg di am beneen wàll ci kaw suuf fu guddi am, foo xam ni day sedd lool lool lool. bu ko defee foo ci mën a nekk rek daanaka doo fa mën a dund, ndax tàngaay moo lay faat walla seddaay. su ko defee kon ñu ne loolu yëpp li koy indi mooy suuf si ne këcc ci bañ a wëndeelu, ndax bu wëndeeluwul dafa am jëflanteem ak jant bi lu baree bari lu muy soppi, ndax moom ci boppam day wëndeelu ci kawam ci boppam ba pare di wëndeelu nag di wër jant bi. mu ne bu ko defee nag mu mel ne dafa indi lu xorom lu daal. mu ne bu ko defee ku nekk nag yaay seet ndax da ngay dem dundi fa gën a tàng wala fa gën a sedd, waaye nag foo ca dem rek doo fa mën a dund. ñoom ñu waxaat waa Futura Science ci seen gëstu bi ne du yem foofu ci ay lor yuy tere doomu aadama mën a dund ci kaw suuf, ndax bu suuf si jékki-jékki woon rek ne këcc taxaw, mu ne ñun ñëpp dañuy mel ne loo xam ne daf ñu sànni, mel ne nga dugg ci oto nii muy daw lu yàgg, jékki-jékki rek daal di taxaw, daal di freiné, ni ñëpp di demee ci kanamu oto bi noonu ni ngeen ko xamee. mu ne noonu tam lay demee ci kaw suuf, ñëpp dañuy daw féete ji, te duñ ko tey, waaye duñ mën a tey seen bopp, féete ji ci penku bi fi ñuy wax l'est. mu ne te loolu day ànd ak benn doole boo xam ni, ak benn gaawaay boo xam ni foo ko natt rek daanaka weesu na ko. moom sax xaw na ko, article bi daf ko gam-gamle ak ku nekk ci oto buy daw vitesse bu baree bari. mu ne ci article bi dina am beneen gàllankoor buy am. mu ne suuf si kon day soppeeku ci ni mu mel, nga xam ni nekkul loo xam ni dafa rond niñ koy waxee ci tubaab, waaye dafa nekk loo xam ni eggul ci rond, ñu koy wax ellipse. bu ko defee kon rondwul comme bal. boo jëlee tey comme ballon football, comme léegi nit ñi miin nañ ci seetaan football ak yooyu, ballon bi ni mu mel noonu la ñuy wax lu rond, bal bu rond.
mu ne suuf si nag ronwul noonu, suuf si dafa mel ne xëy na ñiy seetaan lu ñuy wax rugby mooy loolu nga xam ne dañuy bokk bal bi di daw ak moom di ko sànnante. mu ne bal bi noonu la gën a jege, mu ne suuf si ngeen baal man loolu la gën a jege melokaanam, noonu la gën a jege que bal bu rond. mu ne nag loolu dana tax bu fekkee ni suuf si dafa jékki-jékki daal ni këcc taxaw, day soppeeku daal di dem nag ba rond, mu jóge ci noonu mu nekkee ellipse mu daal di rond. waaye rond boobu muy rond nag day indi jafe-jafe yu bari. mu ne ndax li ñuy wax les plaques tectoniques, mu ne ay doj yu rëy yi nga xam ni suuf si noonu la séddalikoo la ñuy wax les plaques tectoniques. waaw suuf si dafa séddalikoo ci ay doj yu yaatu yu rëy yoo xam ne nag day yëngatu, waaye terewul suuf si day dal. mu ne fekkee ni nag suuf si dafa jékki-jékki daal di ne këcc taxaw, mu ne doj yu rëy yooyu nga xam ni suuf si ci la séddalikoo day yëngatu, dañuy yëngatu lool. bu ko defee suuf si day bëri li ñuy wax tremblement de terre, day yëngu lool di yëngu lool. waaw mu ne loolu tam dana tax nit du mën a dund ci kaw suuf, ndax nit day soxla dal boo xam ni suuf si daf koy dal comme ni mu dalee nii ñu ci dund. waaye nag bu fekkee dafa ne jékki-jékki ne këcc taxaw, jékki-jékki rond, yëngu-yëngu yi day bari ba nit du mën a dund ci kaw suuf. mu ne yemul ci loolu, di nga gis li ñuy wax océan yi, géej yi dañuy daal di tuuru ci jéeri ji, tuuru bu baax a baax sax, ànd ak doole. su ko defee nag ba pare nag daal di dem ci li ñuy wax les pôles, catu suuf si, cat bi ci kaw ak cat bi ci suuf. mu ne géej gi nag day tuuru ba pare dem dajaloo foofu ci kaw ak ci suuf. ne su ko defee nag loolu yëpp day indi jafe-jafe ci kaw suuf. mu ne léegi nag ñu tënk ne ñu dolli ci jafe-jafe yi ne dafa am loo xam ne lu mel ne benn niir la ci waxin. loolu tam beneen gëstu la, du ñàkk ñu ñëw ci beneen audio boo xam ni sunu borom subhanahu wa taala daf ko sàkk ci diggante jaww ji ak fa jant bi toll ak jaww ji ak ci kaw suuf. mu ne diggante bu nag borom bi dafa def benn xeetu niir, dañuy wax champ magnétique boo xam ne daanaka day dimbali doomu aadama yi ci ceññeer yi nga xam ne bu bàyyeekoo woon noonu na muy bàyyeekoo ci jant bi ñëw dal ci kaw suuf te dara doxul digganteem ak mu dal ci kaw suuf, day dal ci kaw nit ñi ak gàncax gi yépp. bu ko defee nit ñi dañuy faatu. mu ne kon suuf si bu jékki-jékki woon na rek nga taxaw ak li mu ci wax yëpp, jékki-jékki rond ak yem ci wax yëpp, mu ne kon tam ceeññeer yooyu dañuy bàyyeekoo ci jant bi daal di ñëw ci kaw suuf te dara du dox seen diggante ak ñu egsi ci kaw suuf. bu ko defee dañuy faagagal doomu aadama yi ci kaw suuf. mu ne kon lii lenn la ci ay tënk yu xam-xam feeñal, science wane ko ci ne bu fekkoon suuf si dafa jékki-jékki ne këcc taxaw, jeexintal yooyu lay bàyyi. su ko defee loolu nag mbokk yi daf ma delloo ci alquran ba mu waxee day am ay guddi yoo xam ne day yàgg lool, bëccëg yu yàgg lool. ndeysaan mu delloo ñu ci alquran ni ngeen ko xamee yéen ñëpp, surat 3 verset 190 baada aoudu billahi min ashaytan rajim inna في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. mu ne awante boobu guddi gi ak bëccëg gi di awante ci kaw suuf, mu ne ay mandarga la, kawtéef la yuy wane kartan ak xereñu borom bi subhanahu wa taala ñeel, dégg nga borom xel yi ñiy xalaat. gis nga, xam nga kon gëstu nag mooy tax nga gën di xalaat ci kartanu borom bi subhanahu wa taala ak xereñam. daf ñu delloo tam ci وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي
أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون. بين آية القرآن وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تعملون خبير بما تفعلون. yéen baal ma mu ne fii ma jëlaat ko wa taral jibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab sunna allahi alladi atqana kulla cheyin innahu xabirum bima tafaluun. mu ne yaa ngi gis montagne yi nga foog ne mu mel ni dañoo ne këcc taxaw te fekk ñu ngi yëngatu. dégg nga ni nga xamee ni niir yi noonu la ñuy yëngatoo te lii nag jëfu borom bi la càkkateefu borom bi la subhanahu wa taala bi nga xam ne lépp daf ko sàkk mu mel na mu gën a baaxee. mu ne te moom borom bi xam na lépp lu ngeen di jëf. xam nga kon lii aaya bi ci Coran surat 27 verset 88 kon mi ngi lay wan ni nekke yaa ngi gis montagne yi alquran ne taxsabuha kon demeewul noonu li nga gis demeewul noonu mu mel ne montagne yi dañu ne këcc taxaw mu ne fekk ñu ngi yëngu di jàll di dem ni nga xamee ni da ngay gis niir yi nuages yi ñu lay romb di dem. moo tax ay firikatu alquran ci sunu jamono ñu ci bari ñenn ci ñoom wax nañu ne aaya bi day wane ni kon alquran wax na ni suuf day wëndeelu ni nga xamee ni niir yi tamit noonu la ñuy jàllee di wëndeelu. kon nag lii yëpp mbokk yi gis nga gëstu kon bu tegoo ci yoon daanaka daf ñuy delloo toujours ci alquran ndax borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ni moo bind asamaan ak suuf ak li ci nekk yëpp moom tamit moo wax alquran kon ñaar yooyu mënta safaanoo koo gis muy indi safaan li ñuy wax opposition diggante alquran ak lu ñuy wax xam-xam science xamal ni soit déggul alquran wala lam tuddee science sax nekkul lu wér ne science la wala sax mu boole ñaar yëpp. yal nañu yàlla defal tawfiq ñu dégg alquran dégg science. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.